ko def liggéey bi ndax bu naa néew xam naa loolu jiw leen fi ma keree benn juróomi dërëm rek teg ko seen loxo ngeen ñaan ndax bàyyi gërëm yéen njabootu Cheikh Baye du leen gërëm rek bàyyi gërëm ñu ne ma nangu nañ la ko bu baax wallaay boo Cheikh moo la ñëw def liggéey bu rafet bi def ma di yeewi leen ñu def maa ngi leen di nuyu sang bi gaynde gu ndaw gi maa ko tuddee gaynde gu ndaw gi waaye dama cee teg tey ne bu màgget kon war ngeen a xam li may wax ak fi may waxee Baye amul lu ndaw xir li saxban fudalan wa xir li min kulli shay'in xayru wa kulli yow yàlla bi nga tànnee li gën ne liyey li gën ci biir li gën tànnal la ca gën ñuy sumay àndandoo kon bi mu tànnee àndandooram yi ñëpp noonu it la tànnee njabootam gi xemuñoo kenn léeg-léeg dinaa gis ci ay jataay ñuy doye dal doomu Cheikh Ibrahim waaye ni bàyyi sutee ñoom noonu lañ sutee Cheikh Ibrahim def leen a tànn ñun ñu ngi woon xay bu ñun ñëpp bàyyi romb ñu fa tànn leen noonu la rombee tànn ñoom maa Ibra Fall bàyyi ma Abdou Ñang Màlle noonu la rombee di tànn ba ma ne lii yàlla gën le jox na ko Cheikh Ibrahim wax dëgg fa yàlla maa nga laaji xam nañ kim doon ñu ngi koy wax marhaban Cheikh Mahi mu Pape Dam Mahmoud teew na fi soxna Aminata Ñas ñooñu ay sang lañ fuñ teew dañ leen a war a teral fuñ teew ñun dañ war a toog ci suuf ndeysaan loolu ñu jàngee ko ci Cheikh Abdou Barham suma mat la baa ngi nii boo gisee li tax ma toog fii mooy pour di jóg di daje gaañi rek su ñii ñëw pare rek ma toog ci mat la bi parce que ñun dañoo ñëw ci robinet bi root si dañ soxla ndox mooy yow nooy soxlaaye ndox ci robinet jël paan bi ngay root teg ko ci kaw solom bi boo ubbee doo am ndox di paan bi ci ron nga koy def robinet bi sotti Cheikh Abdou Barama moo jàngale loolu dégg nga ko ak kàngam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak barke démb ànd ak bàyyi façon andin boobu loolu lañ jàngale te loolu lañ war a répété dama wax ne ñun taalibe bàyyi nañ roy mag ña àndoon ak Cheikh Ibrahim duñ leen jot du sotti du yàgg bañ mel ni Thierno Alassane Dème du yàgg bañ mel ni Baye ma Abdou Ñang anaatu rahli janaba cheikh rajawtu min udural maani du yàgg aka ñoo bëri tafsir ma daado jotara mooma roqi gaaj sëñ Ousmane Ndiaye Cheikh Omar Touré nag moom lañ tuddee gàmmu gi ren moom la ñu rendre hommage ñaanal ko te dana ñaanal suñ soppi ba Oustaz Ahmed Ba njukkal baay njukkal baay buñ koy wax rek fokk tumakal dana dem ci pël bi waaw te kóllëre googa dañ koy sàmm bu ba ñu sangoo suuf wax naa waa koo si ne xaw ma kañ lay dee heure bu may yàlla rey man nice ndax maa ngi liggéeyal baay ci waaru baay laa ne ragaluñ dee Sayda Mare mu ne ragaluñ fay jëm ndax ñu ngi fay fekki baay ñu ngi fay fekki Muhammad waaye ñu nit ragaluñ ci liñ ne ndax Cheikh Ibrahim la ñu liggéeyal kon Cheikh Omar Touré moom la ñu rendre hommage damay def kàngam yi àndoon ak baay at mu jot rek ma tànn ci kenn kon dëgg-dëgg baay kenn xamul lim doon nañ leen roy mag ñi du wax nettali seeni nettali waxi màlle lu xulli bët yoori lex lu nekk ñu dugg ca garaawlu waaye billahi wallahi taalaahi maa ngi géñ ci barke yu doon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amut kenn kuy demati ci yàlla raw Thierno Alassane Dème Maam Ibra Fall gaa ñi nga xam ne bàyyi leen jagal kenn du leen jot balaa maa dee ay gune yu ndaw fukki bayteeg ñaar nga roof ko ci sa poos bi di weranteeg mag ñi rek ne mag ñi xamuñ dara loolu lu bon la te li ko indi mooy tarbiya bu bon bi nekk ci dëkk bi xam naa li xew man Naba Mayen man depuis 2001 maa ngi wëndeelu ci pay bi fenn fu ci nekk la fa ne xam naa ko na ma mokkalee Ndukumaan noonu laa mokkalee Fuuta mokkalee ko Gambi mokkalee ko dégg nga ko xam naa li xew tarbiya bi ci dëkk bi fi mu toll nii dañ koy yàq ma xamal leen benn mbir léegi benn affaire phénomène am na nit soobu léegi
nga boole ko genn gone ne ko demal ci kii mu expliquer la woyoon naa ca démb jane tarbiya taf baleen ko waaye min ka fow te foolowut aw leen ca yoon wa toggu leen mu ñor bu kenn taxaw nañ dox di wéy lijaasa yi def leen ko si mbong liggéeyee ko ci toolu baay bu mu nekk mat la ñuy jaaxaan di noos di wéyee bakkan ci pays baay suma woy am na ay njëriñ yu ne faale wuñ ko parce que maa ngi dund jamono dana jot danañ ko lijjanti billaa wallahi taala loolu mooy li xew Cheikh Abdourahman Maccoob Cheikh Mouhamad Dramé ndeysaan xaritam genn wàllam bi mu déggee ma wéy woob mu ne waaye toppal fii xamul li ngay wax xam nga moom ku yéeme la woon ba saaga ma sax ma ne ko baax na yow dof nga ñuy dox di dox ba benn bés mu téye ci suma loxo bi na ma baal ma àq li nga doon wax gis naa ko de damaa foogoon ne ci ay léeb nga ne tey la gën a wulee ñaay fii ci capital bi dañuy ngiroo mbooloo bari na ñuy waaj pour ñëw tarbiya ci man dañ la naan boo fa yeggee de tarbiya bu dul egg te loolu dafa fees del ci pays bi ñetti fan ñeenti fan ñu expliquer la yàlla moo tax nga gis jikko ju bot ji taalibe yi abe doo gis tool doomi bàyyi ba jox ko gëdd doo gis muqaddami bàyyi ba jox ko gëdd te yow fi nga far kooka rek ay dara ñi des ay golo lañ du dëgg sëriñ bala ko xamal waxu dëgg munoo jël maam Ibra Fall aj ko ca kaw tuutal Cerno Alsaan Dem ñoom gàncax yooyu benn ndoxaleen roose jabrul kasri yërmandeg yàlla gi borom dënn bu yaatu bi sama sang bi lépp fi ñëpp daj tëpp gi Mawlaana ñaari waay tot maa bokk ci kenn du moom léegi bi waa ji wax toog nañ boobu mu yàgg rek ñu cabaxal baatu baay bi noo xoolal ñun ñëpp ñi fi toog amut ku kaddu gi puusut nga dem man li may fay nga ñas kumba waaw dafa xewi dégg nga Cheikh Abdourahim mu ne ñu lay tarbiyal bécci la ruul adab mu ne dafa xewi waaye ruul adab Baay waxoon na ne Maay Ibra Fall mu ngi nii jëmmi ruul adab a ngi nii def na ko nit te ruul adab am na ñoo xam ne munuñ koy jàngale te maanaama ca ruul adab ñoom ñu ngi koy doxee léegi su boobaa ñu doxee ca rek damay wax ne nañ góorgóorlu bàyyi li ñuy def Mawlaana Cheikh Ibrahim kenn la te du am ñaar am na ñu fi ootal lu nekk waaye Baay moom kenn la koo xam ne du am ñaar magi bàyyi nañ leen jox cër nañ leen fonk tarbiya bi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ñu jéem a rafetal soppi toogin yow doo fi am mbooloo du yàgg ba yow Baay Juuf na am taalibe Baay Ñas lañ li jiy firnde rek mooy li fi daje bañ ne Baay rek njukkal Baay rek ñu gis ne njukkal Baay war nañ caa dem parce que Baay ñëpp ko amel njukkal damay wax ne bu ñuy njukkal Baay gunuur yi sax dañu war a ñëw loo amee ruuxu rek war ngaa njukkal Cheikh Ibrahim kon loolu bëgg Baay moo ko indi ñu nekk benn àndoo bëggante jàppante dégg nga ko te jël doomi bàyyi aj leen fañ leen war a aj waaw ñoom ca kaw doomi bàyyi man de dama ne bébé bu sant Ñas yaay bàyyi waaw bépp muqaddam bu ma dajet nag yaay màlle ndax mooy suma bunt waaw maa ngi koy gërëm Cheikh Mouhamadoul Makhtar sa kaddu yi rafet na kaddu yi jëm na jëriñ na waaw mos nga tuuti te nañ ko eggali beneen yoon maa ngi ndokkeel Cheikh Hassan Dem bu ma màlle xamalee yàlla Cerno Alsaan Dem moo tax ma am ndigal mun a tasaare tariqa tijaan di ko joxe fu ma neex man ca police baag ca marché ak fa ñuy jaayee netatu waaw ci garage boo maraîcher fu nekk la ma nit tax fekk laaj ma tariqa tijaan ma mun koo joxe grâce à Cheikh Hassan Dem tukulóoru Baay waaye waa sita bi Cheikh Mouhamad Dramé mooy escalier yi ma yéeg boo wàcc biir kër Cerno Dramé Kanji Soose moo xam ngeen Cheikh Mouhamad Dramé la ilaha illallah waa jooju dafa effacé wu maa ko xam dund ak moom ay at ànd ak moom tukki ànd ak moom ci lépp maa ko xam mu bugg Cerno jeex ci Cerno rakkaaju ci Cerno koste ci Cerno jël dundam bi yëpp jox Cerno te bu ma waxee loolu mboolem ku ko xam da nga xam ne li ma wax du folklore waa ju baax
man moo ma fat ca Kaolack bi ma sumay mbokk génnee barke Alaaji Ibrahima nekk ci fu ma nekk jàng laa bëgg ma ñëw ci moom wax ko ci daay rek lañ doon daje saamak daar rahmateek ma xam ko xam ne kii góor yàlla la da nga ko te man yàlla laa bëggu ma ñëw ci moom ne ko fu ma nekk jàng laa bëgg mu ne ma bu école ubbee nga ñëw école ubbi ma ñëw këram teg suma saak kinne Seyda Kinne Ngom jël saak ba dugal biir néegam ma nekk fa di lekk ceeb ñuy fóot sama yére façon teraanga gu nekk ñu defal ma ko kon dëgg-dëgg ku la defal teraanga ba nga ko soxlaa doo ko fàtte mukk ñuy dem ba mu yëkkati lijaasab Cheikhu Tidiane muy teraanga joo xam ne dara féetewu ko kaw jox ma ko ba ma joxee lijaasa am na ñuy wax ne kii xamul dara li fanaanu ci boppam bi élève garçon berger bi ñuy jox lijaasa dara mais la tax man nangoo jël lijaasa ba wax naa ko oustaz Ali Ndaw nga toog léegi Cheikh Ousmane Diop ca Caaroy maa ngi leen déedéet lijaasa yi téye leen ko déedéet nañ bàyyi ngeen ba ma rek suma sikar si ndax muqaddam dafa métti lu nekk da nga ko dégg baa ngi dégg li ñuy wax muqaddam yi te buggumaa dégg loolu ñu ne ma ndigal la oustaz Ali Ndaw ngi nii toog du ma bàyyi ma fen man du ma fen sax surtout ci mbooloom bàyyi mu ne ma tàmbalil fekk mu ngi sóob xale bu jigéen bu ñuy wax wuri ne ma kii maa ko sóob mu teppaa tarbiya waa tegg naa suma loxo ci moom commencé en 2003 ma départ ba tey taxaw amut nii may wax ak yow nii am na am déggen mu sóobu tarbiya te démb am na ñu bëri ñu ma fa fekk ne danañ jël tarbiya Cheikh Mouhamad Darabe moo waral loolu defut ko ci lëndam ñu bëri jox nañ ma lijaasa ma bañ parce que xamuñ ma te man xaw ma leen moo tax ma bañ boo Cheikh Mouhamad Darabe jox ma lijaasa ma xam ne moom xam na ma maa ngi ci keppaaram te yabut Cheikhu Tidiane comme lijaasa yi folklore yi minute nga tarbiya di ñibbi ñu jox la kayit nga yóbbu déedéet loolu li jaaduwut la lijaasa dafa am li jaaduwut am xamoo maqaamay waa ji fu mu toll ci yàlla xamoo lu mën mu ñëw rek man gis naa ci pays bi ñoo xam ne ay kilifa leen lijaasal tariqa Tijaan ci lañ yem tarbiwuñ sax ñu jox la lijaasa loolu du musiba Cheikh Mouhamad Darabe ma xam ne yabut Cheikhu Tidiane te xam na ma bam ma ko joxee ma jël ko ñépp naa naa kii lu muy def nii ñu dox ba jamono alxalifa mag mu yaru xel yi am na ku muy daj de mag mu yaru alxalifa mag mu yaru Cheikh Ahmada Tidiane signé ijaaza itlaax sëñ Daraame muqayyad la ma jox mu jox ma itlaax may doxal mu teg ci mbubam ak rajo mooy temps yi coow li bëree ñu naan Baye Diouf def na lii toj na dëkk bi Baye Diouf di sos rek di wax rek ba Cheikh Abdou Baram ne Baye Diouf waxal ne man du ma dugg kaso jamono jooju la mag mu yaru jël micro jox ma ko ne ma continuer sa liggéey signé ijaaza it laa jox ma ko ma ñëw ci Cheikh Mouhamad Daraame wax ko Cheikh Mouhamad Daraame jox ma itlaax bu Cerno bi ku baax wallahi ku ma jàppale ku ma dimbale su ngeen bëggee xam Cheikh Mouhamad Daraame moo yar Cheikh Ousmane Dieng Cheikh Ousmane Dieng fa la ma fekk ak ñeneen ay ponkal ma ne ko yow résultat wu Cerno nga waaye yow it feeñal nga ay résultat de waaw gaynde la ku baax boo gisee li tax may yaatal nii ci ay mbiram dañ foog ne man su ma kóllëre googu luy fecceeku la barke Cheikhu Tidiane Cheikh Mouhamad Daraame maa ngi moom suukar ak ndox la seey na bokk tuur rek wala bokk naan ndeysaan maa ngi gërëm Cheikh Oumar dem Ndiobo tukulóoru Baye borom Sinthiou Dangde borom Kanel borom Lijaa bagi nga xam ne lu mu wax yàlla def ko soxla bu toq ci noppam bi yàlla faj ko mooy baayam Cheikh Mahamadul Kabir mooy xalifa bi Cheikh Mahamadul Habib ca kër ga la ne daaw tarde lii Cheikh Abdul Baqi demet ñoom ñëpp xam naa leen daaw tudd naa leen fii ne leen Zahra dem moo génn àddina moo tax ñëwuñ maa ngi ndokkel seen teewaay su ma ko lëree génn du feccee ko ba mukk barke Alaaji Ibrahima Niass maa ngi gërëm ëwal baay maa ngi koy gërëm ëwal baay maa ngi koy gërëm foofu laay yem rek moom su ma ca buggee dugg dana xaabaabal téye micro yi ba bot sat ëwal baayam suma xarit suma sëriñ
suma soppe suma ndimbal hay ndaamal bàyyi la ca Ndoukoumane dama wax ndey aram ndaw ma ne ko fuñ koy jëleeti xalima gi yàlla bindee Abdou Barhama bam ca paree da koo damm parce que lu tax pare ko wutal ñaareel waral fan ngay gis ku mokk ak Abdou Barhama yar ak Abdou Barhama xoolal nan kay i galax ne kooko su fekkee nag lii fi bàyyi indi jommal naar yi ak awsa yi mu yàlla ji soo laqoog waa ji juru ko xam ne gaynde la dam nga dégg mu ne la dama ne ay wilaani waa ji na wilaani di ko wéy ma ne wilaani fu ma déggee loolu damay jooy waaw waaw man de dama rajo utrak ndeysaan jërëjëf ñetti fan yu tegaloo maa ngi fekk Baye Wilane Kaffrine ñetti fan yu tegaloo ñu ngi bokk di lekk yoon wu mujj wi daf ne daf may reyal xar ma ne ko waa Medina Baye ñoo may xaar mu ne ma gaawal dégg nga moom mbiri Baye du ko soofental moo jox Baye gëddam waa ji li tax ma mel ci moom la ma màlle waxoon rek dafa dégg Baye Wilane dafay ñëw betuwaar Cheikh Arona Diaw ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm waxoon na ma turu borom kër ga fa fu Baye Wilane noon jaar maam màlle jógee këram jël taxi ñëw betuwaar toog xaar Baye Wilane moom yàgg mu xam ne waxtu wi yàgg na te moom war na dellu mu wax gaa yi ne leen jàpp benn waay ci loxo ne ko su Abdu dikkee man nag maa ngi ni le di dem waaye su Abdu dikkee ngeen ne ko fa maa dikkoon di ko tertu si li waral ma di ko tertu si nag fa maa bëgg la sama waaji mag ñi foofu lañ nekkoon waaye ku bëgg Baye bëgg ko man de aw ma noon ci pay bi lu ku fi wax nag loo xam ne loolu du dëgg parce que Baye du kenn loolu lu may bañ la ba faw Baye du kenn à part loolu lu la neex waxal fu la neex demal su ma yoon nekku ci yàlla dafa bëri ay feeñuwaay mag ñi foofu lañ newoon mu ne fa ma bëggale suma waaji Abdou Barhama fa bëgg Baye Cerno Alsaan Dem dafa nangul Cheikh Abdou Barhama bëgg maa Ibra Fall moo ko yar maa Ibra Fall xam nga maa Ibra Fall Xalilu Rahman doy nga njiit ca malaw laala alam bu Barhama dëgg tànkam su ko yeqee Fall warlu naa nga uutu foofa li tax du may bugg a wax ci ñukkal Baye damay gàmmo affaire yi dama koy wax rek mu jàll parce que maa ngi yëg neex instant yi li ma neex loo mooy doomi Baye yi toog mbooloo mi toog yow bandi salte bu tekkiwul dara gën a yées ci jaami yàlla yi nga oote ci yàlla lii am looloo neexloo suma xol bi su ko defee après buñ ma joxee may wax du ma am contrôle dañ naan yàq na gàmmu ga sax moo tax soo seetloo débuté wu ma ba ma débuté wu ma wax te pare wu ma woon a wax ren sax waaye su ma xol a sedd maa Ibra Fall mu ne ko alam bu Barhama dëgg tànkam su ko yeqee Fall warlu naa nga uutu foofa Sidi Barhama buñ ko woyee rek day gudd sax waaw après la bu gaynde gu ndaw gi jëlee ji fajar gi mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne gàncaxab tos ga gàncaxab tos Baye Dramé xam na luy gàncaxab tos waaw
gàncaxab tos mu ne gàncaxab tos nga dootoo jóg ci naat ndax baxru sam-sam lañ la roosee am na benn mag mu ma nettali mu ne bi Baay di dem London bi mu génnee foofu Kossy bant boobu ñu samp foofu loolu mel ni càq Cheikh Ibrahim teg fa loxoom maa ngi rafet la nga góor fee di xool Baay yéeg na bu yàgg waaw moom dara umpur ko bàyyee ko may loolu dafa yéeme Cheikh Ibrahima Fall bu ma ci duggoon mu doy waar waaw mu ne Pa Daouda Jatara Cheikh Abdourahim mooy wax ak yéen doomi Cheikh Ibrahim waaw goro Baba Lamine bistoron wu pay bi maa ko tuddee tur woowu waaw mu ne Baay dafa jógee tukki ñu war koo teeru maam Malle ne mu ne dafa bëgg a gis ñaari cëpp yi daa waxu nit yow affaire yi koor a ngay wax waaw Daouda Jatara wax loolu Malle parce que kon la waaw hey ko waaw ñu xaar avion bi wàcc mu ne ko benn cëpp baa nga ne bàyyi wàcc ci escalier avion yi mu ne ko ñaareelu cëpp baa nga ne la ay cëppi Baay moom gaañi imagine leen cëppi Baay ak kaala gu rafet gi waaw mu ne léegi nag Baay ñëw toog ñu ngi gàmmo de barke Baay Ñas ñu ngi gàmmo waaw ñu ngi njukkal Baay waaw Baay ñëw toog ñu lalal ko mu toog mu tëdd maam Malle jël askayit am lam ca bind mujjanteelu wax ji Malle ne Baay yaa ma neex ki ko neex ñëpp mu ne mu kornet kayit gi jox ko benn xale mu ne ko joxal ma ko góor gi mu ne xale bi ñëw jox Cheikh Ibrahim Baay kayit gi Baay ubbi kayit gi xool ko mu ne ko ku la jox li mu ne ko paabale mu gëstoo gis muy Malle mu ne ko kii di dof kii di dof dof la ana Cheikhul Madiani wallahi Malle day kontaan nag Rahim li nga ci dolli mu ne looloo ko ci neex jërëjëf Rahim billahi mu ne Baay teg loxoom ca bant ba maa yu rafaala nga sukk fële xool Baay xam na ne Baay ngi dem dootul delsi Cheikh Ibrahima Fall jooy xoolal maam Ibra Fall ni mel ci Baay muy ñàkk Baay te xam ne mu ngi ñàkk Baay man daal mag ñi léeg-léeg ma xalaat leen rek yërëm leen ñuy ñàkk Baay ak ni Baay toll te pourtant amuñ dara lu dul Baay te mënatuñoo am lu dul Baay waaye ñuy ñàkk Baay da ngeen di essayer dégg fi may waxee rek taalibe Baay ñu compliqué lañ neexuñoo waxat léeg-léeg da ngay samp fii ñu tëb cëppeelu fële waaye dégg leen rek ñu ñàkk Baay maa Ibra Fall jooy ba mu jooyee xam nga lan la ko Baay wax def na ko Ibra Fall dalal diine ji fekk yaa ngi fi dara du ci yàqu waa ndax wax jooju mu ne diine ji fekk yaa ngi fi dara du fi yàqu mag ñi noonu lañ meloon wallahi bëgg Baay ak liggéeyal Baay ak jeex ci Baay moo yar Baay Wilane mënut a ñàkk a mel noonu Baay Wilane mënut a ñàkk a mel noonu Baay Wilane moo yar ëwal Baay mënut a ñàkk a mel ni mel ëwal Baay kontaan na suma xol sedd na Modou Ndaw ñëw na wax ma sa ngant ma ne ko damaa bugg mu toog rek ndax dafa am lu ma bugg waaye bu boobaa suñu paree rek dañuy mujj rek far yeewi ko waaye ak lu mun a xew kontaan naa ëwal waaw matal nga ko lëre de su la neexoon da ngay jàpp ay gàmmu man ma jàpp njukkal Baay bi nga fomm sa gàmmu te loolu sa Baay defoon na ko
def na ko ay at jërëjëf ëwal njaboot gi nekk fii Dakar rafetal nañ su ma ànd ak ñoom rawatina waar Nujoomul Huda mooy daayira baay bi ma njëkk a bokk ba ma ñëwee ne bind leen ci suma tur benn waaju waane na ma ñii dañuy tëgg ma ne ko nañ naaw wala ñu dugg ñu gas kàmb dugg ci suuf si cette affaire la ban ba ma déparé Kaolack di ñëw bàyyi mal def ma ne ma yaa ngi ni lee di dem Ndakaaru ma ne ko waaw mu ne na nga xam ne Baay amul frontière ku koy uutal frontière da nga sonn te doo ko am kon nag bu ma ñëwee dal ci ñii ñuy ay taalibe Baay ñu di ma wax naan ay fecc ak fii man loolu dama ko lijjanti man naa dégg Baay rek dégg nga Nujoomul Huda rafetal nañ kon maa ngi leen di gërëm soxna Aminata Niass di la gërëm Cheikh Kabir Dem boo ne ko jàkk rek gis Cerno mu oyof lool nag ne xob fii bu ñu neexee rek ñu fanaan loo ko fi moom bëgg-bëggi taalibe yi rek comme baayam bëgg-bëggi taalibe yi rek dëgg dem njobbo yal na nga fi yàgg te wér ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla dimbale la maalaaji yal na yàlla dimbale la yal na yàlla kattanal la waaye ma ne suma yaay booy Xadi Njaay jógee na ba Sokone ak délégation bu mag suma mag Amadou Diouf samay mbokki bopp lañ ci wàllu deret dama leen di tudd njukkal bàyyi la waaye dama bégee seen teewaay maa ngi leen di ñaanal di ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal suma yàlla may ko fan gudd ak wér ñu ngi gërëm waa Weloor suma dëkk fa ma yaroo ñoom teew nañ waa Tayba Njuufeen waa Kër Yoro waa Mbaayeen waa Xelkoom suma mbokki bopp yi ñëw nañ rawatina fii ci Dakar suma nijaay Basiru Ba fi la yendu dégg nga ko uutu suma nijaay Moussa Ba dégg nga ko ñooñu nag buñ leen tuddee tudd nañ famille bi yëpp gërëm naa parrain yi gërëm naa marraine yi dégg nga ko gërëm naa sikarkat yi Cheikh Ibrahima Ndaw surtout Cheikh Ibrahima Ndaw suñu rak maak Cheikh Omar Dem mi jamono ñuy toj saam temps yooyu lay Cheikh Ibrahima Ndaw di dugg si saam waaw ñu ànd yàgg ànd mu am teggin yàlla jox na ko tey daraja ju kawe ci pays bi waaye wallahi mbooloo moo ko fekk mu jóg taxaw nuyu ma fu ma ko fekk nag mu ormal ma jox ma teggin nit ku baax la te mu ngi liggéeyal Baay liggéey boo xam ne man damay toog di téye suma kurus Cheikh Ibrahima Ndaw Mohamed Kebe Mohamed Ndaw soxna Ayda Fay Xadi Jaw ci karkat yi di leen defal dog spécial pour ñu yàgg fi te wér ndax ñu ngi liggéeyal pays Cheikh Ibrahima ku nekk ci tool bi di béy yow béyoo am sa ngàddu guru mun nga ko koo jox ko ndox mu naan ñu ngi leen di jërëjëfal di leen ñaanal yal na leen yàlla wëllu yal na leen yàlla wëttu ci seen mépp mbir di gërëm bu baax nag mbooloo mi sëriñ si ngeen ñaanal ma leen su ma ànd ak ñoom rafet na trop président Abou Diop ak Cheikh Saliou mi nga xam ne nii ñoo may jàppale ci liggéey bi Kossy Dakar Rawdul Muhibil Fani amel naa leen ngërëm ak cant te di leen ñaanal yàlla di leen wax ne ngeen soppi doxin yi rek ñu avancé jëm ci kanam man woowu ma leen ci kenn ci bàyyi laa leen oo te heure bu ma leen ooyee ci suma bopp woon leen ma ginnaaw fii kenn du fi dara bàyyi la affaire bi bàyyi la de lu fi waay di yëngal ci xadara bi muy saf bagaa si bàyyi yaa fa ne génneel li bàyyi doon ci yow rek ak li bàyyi am ci yow zéro waaw zéro gis nga bàyyi la affaire yi bàyyi la bàyyi maamu noon na affaire yi bàyyi la